médecine traditionnelle ngay def comme ki nekk si hôpital bi ni muy defee médecine moderne léegi da see am benn pàcc boo xëyee nag mboolem kuy def médecine yow da pàcc boobu sa pàcc la da nga see bokk mooy li ñuy wax l'ingénierie médicale mooy ay wàllu scanner wàllu rajo wàllu échographie wàllu analyse yu ni mel loolu c'est de l'ingénierie médicale fi mu toll nii mboolem koo xam ne da nga koy faj te mu laaj loolu da nga ko naan demal nga defi rajo wala demal nga defi scanner wala demal nga defi échographie ba noppi masalan tey soxna si nga xam dafa ñëw ñu koy traité fibrome du loo xam ne mën nañu koo gis à l'œil nu donte bu la waxee manifestation yi di nga xam ni fibrome la amee wala kyste de l'ovaire la am wala dystrophie ovarienne wala myomie waaye da nga koy day laaj nga ne ko na dem defi échographie bu demee échographie defee échographie ba noppi ñëw indi la say résultat ndax barab bi ñuy defee échographie yow mi def médecine traditionnelle rek kii def beneen xeetu médecine yéen ñëpp yéen a ko bokk loolu ingénieur médical la. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. waaw Baharul Asrar de moom mooy géeju secret yi ndax dañuy wax asrar moom boo ko déggee mooy sirru bu ñu jamoo sirru boo xam ne dañ koo ful defee moom la ñuy wax asrar Baharu mooy géej Baharul Asrar rek mooy géej bi nga xam ni moo dajale sirru yi nga xam ni mooy li ñuy doxee émission yi ñu tàmbali ko bu yàgg di si jàngale ay turu yàlla di si jàngale ay secret yu mag ba ñu bëri xam ñu si ñu bëri di si jëriñu it ñu si am ay retour yu bëri si ñoo xëy ni si émission yi lañ dégg gis si ay njëriñ jëriñu si ñii suñu émission yi la ñuy topp doon ay fajkat ngir di am lu ñuy jëfandikoo di faj ak yu ni mel Baharul Asrar nag lépp moom lañ ko tuddee ndax suñu groupe WhatsApp bi ñuy jàngalee asrar Baharul Asrar lañ ko tuddee suñu téere bi ñu jot a bind Baharul Asrar lañ ko tuddee nga xam ni kilifa yu bëri ñu ngi koy jëfandikoo ci wàllu faj ak ci wàllu seet nga xam ni mu ngi am ba léegi émission bii tamit di Baharul Asrar di wéy rek maam képp koo xam ne daal bëgg nga asrar bu xóot bu tumranke waaye asrar bu wér loo xam ne du ay mbalitu kay fiye émission bi moom ñu ngi la siy woo nga ñëw topp ko. waaw li tax ñu tànn balluwaay xam-xam bi mooy gëstu yi dañoo yàgg te yaatu nu dajale si asrar loo xëy ni yombut sunu maas dajale ko waaw waxanu nag dañ ko ëppale kenn waaye mboolem fànn yi nga xëy ni ci la nit di sukkandiku ngir doon asrar yun muy ilmu nujum wàllu falak yi muy ilmul xawaatim muy ilmul raml muy ilmul adad muy ilmu shajar ak mboolem yi nga xam ni da koy jëfandikoo rek ngir mën a doon asrar yun ñu xam ni kii asrarkat la suñu borom dogal na gëstu nañ ko suñu borom ubbi nañu si bu baax a baax ba noo ngi koy jàngale ay kilifa noo ngi siy bind ay téere ñoo ngi siy dimbali nit ñi moo tax tur Baharul Asrar bi loo xam ne daal yéen ñu baax ñi rek yéen ñu ko tuddee ñu ànd ak moom rek dem incha allah. waaw téere bi moom ba léegi ku woote si numéro bi rek di nga ko am 76 722 13 63 ñu jàngale si nag ay asrar yu tumranke ay asrar yu xóot. ya mag ñu yoroon. waaw kay. li ñuy wax taatu gaal. waaw kay ndax tàmbali téere bi jàngale nañ ci ilmu nujum yow mi nga xam ne nit ki dafa ñëw si yow sëriñ bi nga war koo seetal ni ngay xamee ci abraaj yi ban burju la bokk ci kawaakib yi ban kawkab la àndal ci tabian yi ban tabian la yor xam ay cuuraayam xam ay saraxam xam mboolem information yi nga xam ni day tax nga mun koo ñaanal jàngale nañ ko ci bopp téere bi waaye boo duggee ci biir téere bi jàngale nañ fa luy faj rab kaaraange ubbeeku bayre seet lépp jàngale nañ ko si biir téere bi téere boo xam ne asraarkat bu ko am moom incha allahu rabbi di nga ci yokkute di nga ci yëg tawfeex di nga mën a mos te sàmm sa njaboot. incha allahu rabbi dama yomb na nit nga jàkkaarloog moom rek. xam yooyu nga wax xam ni joomam xam bidéom xam tabiam xam cuuraayam xam jaaro xam yi nga xam te ni moo yelle ci moom. ndax léeg-léeg dañuy faral di gis ku ne. boo ñëwee dama lay jox jaaro. am na ñoo dañuy jox jaaro la koy jëlee ci biiru ginaar waaye gi boobu it bu Musaa ñëwee. ci biiru ginaar la koy jëlee boobu lay doon bu Ablaay ñëwee bu Nogay ñëwee bu Asu ñëwee. ndax loolu lu yell ci kenn ku nekk la. waaw xam nga si li nga mujjee laay tàmbalee soog a jàll si biir am na ci loolu nit sa xel moo ko warta nangu waaw loolu moom nit da ngay am conscience am na ci loolu xel nanguwu ko waaye la ci topp nag li nga wax léegi maanaam nit ki
yooyee yëpp nit ku ne ak sa morom da ngeen kaa wuutale maam lépp loo xam ne dafa laal wàllu nujum nit ñi bokkale wuñ ko donte dina am nit ñoo xam ne danaan daje nag moo tax may la sànq wàllu abraaj yi ma la koy wax nit ñi dañoo séddalikoo ci fukki burju ak ñaar dégg nga bu ko defee nit ku nekk nag da ngay dem dàkki ci ban burju la bokk boo ko xamee rek jeex na di nga xam ci ban kawkab la bokk moo xam Shamsu Xamar Mariix Mutaarid Mustara dégg nga di nga xam ci ban tabi'a la bokk tamit masalan hawa yu la maa yu la naar yu la wala turaab yu la bu ko defee nag loolu moo lay wax information yi nga bëgg a xam yëpp ci moom incha allahu rabbi. ndax daje bi ci tur la ñuy daje. wala tey nga adat turam kii mën naa tudd Moussa kii tudd Demba. ñu bokkuñu ay sant waaye seen adat seen tur mu nekk maanaam lim bi ñëw doon benn kepp. day tax ñu dajee ay mbir wala am na leneen lu lëntu ci biir. daal tey daal sa question yi moom xam naa ni question yi xorom na lool xam nga lii def nañ si émission spéciale def naa ci ay vidéo ci sama compte TikTok di ci ubbi nit ñi tuuti tur nee naa nit ki dafa juddu indaale ay meloom bi mu juddoo ba am juróom-ñaari at bi ba am juróom-ñaari fan ñu jox ko tur. kon ay melo mooy jiitu nit ki da koy judduwaale. ay melo waaw moo tax léegi li nujum almu nujum li mu jàngale nit ki information yi boo ko bëggee xam si moom doo jaar ci turam ak turu way juróom bu góor mbaa turu way juróom bu jigéen waaye da ngay jaar ci date de naissance am bis bi mu juddu ngay jaar bu ko defee bis boobu moo lay xamal kii ci ban burju la bokk. ci bis ba. ci bis bi mu judd masalan tey kii dafa judd le 10 avril. waaw alors xanaa ni moom ku nekk ak du ñu dajji xam-xamu kenn ku nekk ak xam-xam waaye nag dafa am loo xam ne ci lay borom xam-xam yi ëpp daje xel gën koo nangu xam-xam gën koo dëggalin mooy wàllu nujum moom mooy wàllu astrologie nit da ngay jaar ci date de naissance am bu ko defee nag li nga wax sànq te may toon te egguñu sa ba ci wàllu jaaro yi tamit ci date de naissance boobu ci burju nit ki ngay jaar pour xam ci jaarul karim yi nit ki man la war a takk ndax boo seetloo nit ñi ñu bëri seen jaaro yi ay per moo si nekk te jaaro yi xeer moo ci war a ne waaw kay du ay per nag ay xeer la ay jaarul karim nga xam ne xeer yi ay xeer yu ne ci suuf si la ni jamaa di nekkee ci suuf si or di ko nekkee ci suuf si xeer yi noonu lay nekkee ci suuf si dañuy dem wuti ko bu ñëwee toj ko maam daat koy defar ba mu mën a dugg si jaaro laataa loolu nag day laaj ay purification ak yu ni mel léegi nit ku nekk nag burju bi mu bokk ci ngay sukkandiku ngir xam per bi nga xam ne mooy pierre de naissance am waaw nga xam ne xeer boobu la war a takk donte nag nit dina mën a takk yenn saa yi ñett ba ñeent ba juróomi xeer benn nit waaye dina am xeer boo xam ne nag mooy ëpp doole ci moom ba defee nag boobu moom lay takk mu mun koo jëriñ incha allah. xam naa ni dañuy def foofu suñu loxo daal dafay mel ni képp ko soxla rek mu dem sur la Mali ak wala mu topp ko ci TikTok bi Badru Astar ndax dafay mel ni jàngale na ko ci ay yoon yu yaatu dañ ko doon fàttali rek ndax xam-xam bu ñu neex la te dañ ciy dégg fànn yu nekk waaye xam ci dëgg-dëgg xam-xam ndax léeg-léeg gars yi moom dañuy jël surtout ku ci mel ni man nga xamante ne dañ ma woowee ñaari tur léeg-léeg ma xool fenn li ma tur bi baax na waaye bu ñu ko xoolee si beneen tur dañ naan baaxul te ci yenn jëmm ji la te it loolu moom dama koo dund mi raaral cheikh bi tey ñu ñëw tey ci yeneen fànn ndax dañ daan def tableau di jàngale mu mel ne tey ci pratique lañ toll bu gis tey ay taxawaay yoo xam ne ni ba ma ñëwee ci kër ga yéem na ma lool rawatina ci daara ji ma la fekk waaye tey ñu tànn ñett yoo xam ne ni damaa bëgg ñu waxtaane ci wàllu faj ndax Badru Astar ban taxawaay la ci am rawatina ci ñi nga xam ne ni ñoom la ko yàlla boole ci wàllu faj moom bu ñu xamee ci ban fànn ci wàllu faj ndax wàllu faj dafa yaatu bu fekkee faj tawat yi nga xëy ni mooy gàllankoor doomu aadama yi lu demee ni ay hémorroïde ay diabète ak hyper wala hypotension ak colopathie yu ni mel bu fekkee ci wàllu faj ci wàllu boobu ngay wax mu cabinet bi mu ngi ciy dox bu baax a baax a baax waaw beneen xeetu faj mooy faj bi nga xam ne faju baatin la faj bi ñuy faj lu demee ni ay rab faj bi ñuy faj lu demee ni ay sixar wala yu ni mel waaye bu dee ci tomb bu njëkk bi cabinet bi moom ñu ngi siy def ay jéego yu am solo muy faju tawat yi nga xam ni bokk na ci tomb yi ma la limal sànq muy wàllu ilmu shajar di xam-xamu garab yi cabinet bi am nañ ci ay résultats yoo xëy ni buñ bëggoon toog fii di def ay témoignage dina jël émission yu bëri waaye garab yi daal ñu ngi koy defar bu mucc ayib di ko saytu bu baax a baax wax di ko jox jaami yàlla yi te képp koo xam ne jox nañ la garab ak ci tawat bu mu mënti doon boo demee di nga indiwaat keneen incha allahu rabbi
moom cabinet bi mu ngi siy def ay résultats yu am solo lool macha allah. waaw tey suñu delloo ba tey ci wàllu tawat ndax moom tey damay sant yàlla lii yàgg naa ko topp waaye maa ngi koy doog a am. dama ñëpp bàyyi xel. tey ci wàllu tawat. nit nan nga koy ñëwee xool ndax bu dee hôpital da ngay jënd ticket. dem urgence. dem fi ba ngay xam médecin bi nga xam te ne moom moo spécialisé tey sa tawat. tey yow nan ngay xoolee nit ki rek. mën a jëflante ak moom ba xam ne tey kii lii ngi laa war a jëflante ak moom. d'après yow li ngay xam ak li mu lay wax ci moom. waaw kay jëwriñ tey li ma la wax sànq laa lay waxaat rek sa question yi tey xoromu na lool. waaw gis nga bu fekkee ci wàllu tawat dama koy wax mboolem ñi nga xëy ni danoo bokk kuréel ñuy ay asraar yu di ay ñaankat dégg nga mboolem fajkat yi nga xëy ni sunu borom daf noo boole ñu nekk samay mbokku taali bi di ay fajkat ak ñi nga xëy ni suñu borom dafa dogal ñuy jàngee si ñun faj ak ñi nga xam ne suñu borom dafa dogal ñu ñuy dégloo di jëfandikoo suñuy xam-xam wàllu tawat dafa bëri maam méthode yu ñu koy saytoo am na si tawat yoo xëy ni nit ki bu ñëwee wax la di nga xam exactement ni maam tawat bii la amee xam nga tey ki amee ndoxum siti bu ñëwee manifestation yi ndoxu siti def ñëpp xam nañ ko parce que ndoxu siti excès de calorie la xëy ni nit ki dafa am fu calorie mu war a limité wu bu ko dépassé rek bu protéine bi dépassé loolu rek mooy tax yaram yi xasan yeeg ya ca topp ak ya ca topp dégg nga bu fekkee hémorroïde la tamit ay manifestation ñëpp xam nañ ko waaye da cee am tawat yoo xëy ni maa ngi ciy soññaat fajkat yi médecine traditionnelle ngay def comme ki nekk si hôpital bi ni muy defee médecine moderne léegi da see am benn pàcc boo xëy nag mboolem kuy def médecine yow da pàcc boobu sa pàcc la da nga see bokk mooy li ñuy wax l'ingénierie médicale mooy ay wàllu scanner wàllu rajo wàllu échographie wàllu analyse yu ni mel loolu c'est de l'ingénierie médicale fi mu toll nii mboolem koo xam ne da nga koy faj te mu laaj loolu da nga ko naan demal nga defi rajo wala demal nga defi scanner wala demal nga defi échographie ba noppi masalan tey soxna si nga xam dafa ñëw ñu koy traiteel fibrome du loo xam ne mën nañ koo gis à l'œil nu donte bu la waxee manifestation yi di nga xam ni fibrome la amee wala kyste de l'ovaire la am wala dystrophie ovarienne wala myomie waaye da nga koy day laaj nga ne ko na dem defi échographie bu demee échographie defee échographie ba noppi ñëw indi la say résultat ndax barab bi ñuy defee échographie yow mi def médecine traditionnelle rek kii def beneen xeetu médecine yéen ñëpp yéen a ko bokk loolu ingénieur médical la. maanaam wàllu faj moo leen boole. wàllu faj moo leen boole yéen ñëpp. rek jumtuwaay la boo xam te ne. képp am résultat ci li ngay def. faaw nga fay dem mango am nga si accès bu ko defee nag moom ñi may jëflanteel xam nañ loolu si man. yow mii da ngay yebal nit mu dem def échographie wala analyse ba nga xam moom fu taw ba taay tawat bu ko laaj du ma ko fajee nit à l'aveugle tawat boo xam ne daf kaa laaj rek nit ki day dem defi analyse bi ci war wala échographie bi ci war wala maanaam scanner maanaam mboolem loo xam ne da cee war nit ki da koy defi bu ñëwee. kon yow maanaam nit bu ñëw ni la samay résultat hôpital la ni nga ko noo tegal ne ci tegal ne te ñëw mukk si àdduna déedéet mukk si àdduna ñun dañuy faj maam dañuy faj dafa am lu mu laaj faj du nit maam gis nga jëwriñ maa ngi gis fan yi si télé yi ñuy publier ñi nga xam seen tànk yi day néewi dem ba ñu leen laajal social ak yu ni mel nit ki day ñëw am infection da ngay dem bu infection dañ koy traité ñu faj ko yaa ngi dégg mais nit day ñëw am indiwaale infection yu mu am si tànkam loo xam ne ay bactéries ñoo koy tege nga ñëw jàpp tànk bi sunguf ba doo ne kii man bu ko defee. gis nga loolu bas daguma la dafa am sama yaay yoo xam ne dafa la koon ci tànk bi bu doon tuuti waaj ma dafa ci def sunguf nee na ay waay ndaw sax nee na boobu moo ko infecté bu ñu toll toog na ay weer yoo xam ne mënu cee dox waaw mooy li ma la wax rek fajkat yi nañ ñenn ñi dëppaat xam ni buñ ne ñun ñee dañuy faj ci hôpital yi ñun dañuy faj traditionnellement rek ñoom seen i jumtukaay ñun soxlawuñ ko déedéet jamono moo fa toll am na tawat yoo xam ne ala kulli xaal fi mu toll nii am na soxna yu muy yëg si biiram yoo xam ne fi mu toll nii maa ngi koy wax sànq fibrome myomie dystrophie de l'ovaire yaa ngi dégg wala kyste ñoom ñëpp soxna si mën na yëg benn façon mën nay def benn façon manifestation boo xay ni yow fi mu toll bu ñëwee doo xam ban la ci yooyu léegi li gën nag mooy da nga ko naan demal hôpital nga def échographie loolu moom am na si soxna yu ñu si traité ba suñu borom dogal nu jàpp ba ñii am nañ ay tuut tànk ñii ñu ngi si yoon wi yaa ngi dégg bu demee nag def échographie ñëw indil la bu ñëwee nag nga xool bu fekkee tey masalan kyste la di nga xam taay bi mu yor
nga mun koo traité leen lu mu munti doon nga xam ko nga defal ko traitement boo ko defee traitement benn durée mu demaat defi échographie xool bu fekkee seey na ba jeex baax na bu fekkee seeyul ngeen continuer traitement yi mu am jàmm. moom mooy taw yow li ñu koy defal mi ngi avancé ndax tawatam mi ngi dellu ginnaaw. waaw kay waaw te ndax am na ñoo xam te ne moom boo jàppante ak ñoom au lieu que sa taw yi dellu ginnaaw waaye day dellu kanam. kooku moom xam naa ni yàlla ci yàlla musal ba tey. loolu tey dañuy tànn benn feebar. ndax tey nit ñi dafa mel ni ñëpp ñoo bokk ay feebar. bu dee tension. xam nga dafa am hypertendu am hypotendu. loolu nan la ko waa boobu Astar taxawal. waaw moom it li ñuy wax rek xam nga bu fekkee yooyu moom tension moom masalal day yéeg mbaa muy wàcc rek mu nekk hypertension wala hypotension waaye bu si nekk rek am na traitement boo xëy ni incha allahu rabbi moom boo ñëwee ñu jox la ko nga suivre ko normalement dina ko réguler tension du lu ñuy faj mu dañ nit ñi nañ ko bàyyi xel du loo xam ne nit da ngay faj mu dañ déedéet tension lu normal la si nit mais dañ kaa war a régulariser soit bu normalul mooy da nga am hypertension mooy sa tension yéeg na wala da nga am hypotension mooy sa tension dafa wàcc si suuf te nag da ngay bu si nekk am na garab boo xam ne boo ko jëlee moom moo koy réguler ba mu normal nit ki mën a am féex incha allah. tension kenn du ko faj. déedéet dañuy dindi tension. moom maa ngi koy doog a dégg. maa ngi dégg mooy dafay faj tension. dégg naa si ku ne day faj ay estomac dama koy dindi estomac moom. boo ko dindee si nit ki moom mbaa dina baax. day na waar noonu dafay jëlee. waaw yooyu yëpp ñu ngi si def ay résultats yu baax macha allah ñu ngi si def ay résultats yu baax. hypoglycémie hyperglycémie lu mu si munti doon. waaye nañ bàyyi xel nit pancréas am dina toll foo xëy ni diabète dootoo ko mën a faj nañ ciy bàyyi xel damay faj diabète damay faj diabète. ndax feebar moom pancréas la. mooy régulariser sucre. ok mën nga léegi nag bu ko defee nag maanaam mbir yi dafa toll foo xëy ni dafa laaj gëstu juwaat bu baax a baax sinon lii am rek fajkat yi dañuy gën a bëri tawat yi di gën a bëri. ndax garab olof am na loo xam ne mën na satisfaire nit ki ci insuline. nga xam te ne moom la way diabétique yi jël di ko figuroo. waaw wala yu demee noonu boo ko fekk loo xam ne dina mën a dund ci taw feex mel ni nit ñi fekk mi ngi woyaal ak taw. bu baax a baax jëwri gis nga suñu garab wolof yi maam li ci nekk ci tawféex ci li mu mën a faj maam garabu tubaab yi mënagu ko waaye organisation la amagul waaye gis nga suñu garab wolof yi bu fekkee diabète am na traitement yoo xam ne dafay régulariser suukar yi ba mu normal ba nga xëy ni nit ki mën naa woyaale ak moom te du am benn du jëlee ci piqûre du jëlee ci benn comprimé du jël dara te day régulariser suukaram ba mu réglé normalement xam ni taux bi nga xam ni taux de sucre bi mu war a am ci sang am normal dootu ko dépassé wala da koy affleurer muy yëg di wàcc mais daal bi ñuy bañ moom mooy kii pancréas am dafa am problème ba yàqu ni mënatul a filtrer suukar si ni mu waree pour régulariser taux de sucre bi nga xam ne moo war a am ci deretam mu ñëw nga ne ko dama koy faj loolu moom nañ ko bàyyi xel. pancréas sax bu fekkente ne amul benn problème. déedéet. normalement. non. acca sëñ Mouhamadou Bachir ñu ngi lay dégte bu baax a baax ndax xam naa ne macha allahu taala ñu ëpp ci ñuy déglu. ay borom xel lañ te aussi borom xam-xam lañ. ndax ñëw na ci ko xamante ni dafay yëngu ci wàllu Astar wala muy fàttali suñu. di prononcer terme yi nga xamante ni. macha allah gis nga ba jàpp ko ci côté médecine. waaye tam mën ko méngaleeg li nga xamante ni moom mooy faju aloom ndax garab rek mooy garab. te ci la ñëpp yaakaar faju muy buutuwaa. waaye it muy bi nga xamante ni cosaan la ndax liy waykat boo xoon jëmbal leen garab mu sax ci kaw suuf si ndax nit wétt la mooy garab ci kaw suuf si. tey ñu gis ay produits yoo xamante ni macha allahu taala bëgg nañoo xam tey nu muy doxee rawatina tawfeex gi nga xam ne moo nekk ci digg bi. dafay mel ni moom am na melokaan ndax rafet na tey yaakaar naa ni. ñi mu rafetee ci kaw noonu lay setalee biir yaram. macha allah bu fekkee tawfeex bi nga wax mooy produit bi moom nit ku nekk ci sa liggéey di nga ci am loo xëy na dina am fu mu jaar ak yow waaye garab bi moom dafa bokk ci garab yi nga xëy ni dafa gën a tax nit ñi xam ñu. moom tawfeex bi léegi nag ñun suñu produit Bahrul Asrar yu si ëpp tawfeex lañ ko tuddee léegi nag bu si nekk ak li muy traité bii pour ñi nga xam ne dañoo amee hémorroïde la. hémorroïde externe wala interne bu mu ci mënti doon incha allahu rabbi léegi ak yi nga xam ne day ànd ak moom mooy masalan ki nga xay ni yaa ngi sa biir a ngi ballonné yaa ngi am ay douleur anal mooy sa buntu suuf yaa ngi ci yëg métit yaa ngi am inconfort tàmbale yëg ay métitu ndigg yaa ngi dégg di yëg constipation mooy yaa ngi yëg seere di toog lu yàgg doo dem wanag yaa ngi dégg bu yàggee booy dem wanag ngay gis muy ànd ak deret bu yàggee nag bu ko defee vaisseau sanguin yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de l'anus. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.